bu leen fàtte abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV jërë ngeen jëf. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jul sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balaax di leen balaax di fas yéene dikkaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquuqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. tey nag ñu dalal professeur Massamba Diouf mu bàyyi ko ba Ndakaaru ngir fas yéene bokk ak ñun ab jotaay tey fas yéene séddoog ñun li ko yàlla baaxee ci wàll gi nga xamante ne moom lay yëngatu te mooy wàllu médecine. bala ñu ko jox kàddu gi rek xam naa ne dañuy tënk as lëf rek ci lu gàtt ci leen ci ay yëngatoom. ginnaaw bi ma amee baccalauréat ci Thiès la dugg ci université bu Cheikh Anta Diop foofu noonu foofu la amee diplôme ci wàllu santé waaye nag taxul ñu yem ci loolu ndax am na yeneen diplôme yoo xamante ne am na ko ci wàllu santé am benn boo xamante ne ma ngi ko amee fële ci Bordeaux ci France waaye nag fële ci Marseille tamit am na foofu ay diplôme yoo xamante ne yàlla baaxee na ko foofu sax la amee doctorat ci wàllu médecine te bi muy am diplôme yooyu booba fekk na ko muy jàngale ci université bu Cheikh Anta Diop mu nekk foofu comme professeur waaye nag ci biir loolu ak farloom ak ku xereñam ci wàllu liggéey bi tax ñu nommé ko mu nekk professeur agrégé waaye nag yëmu ci loolu yàlla baaxee na ko ba fi ñu wax yéen moom professeur titulaire la nga xamante ne foofu la lijaati yam ci ak kawe kon ñi nga xamante ne ñoo gën a xereñ ci wàllu njàngale ci université bu Cheikh Anta Diop moom yàlla baaxee na ko mu bokk ci ñooñu noonu yàlla ko ci yàlla dafa tawfeex waaye nag ci biir loolu tamit lañ ko tànnee mu bokk ci ñett ñi nga xamante ne ñooy jiite faculté de médecine ginnaaw nag yàlla baaxee na ko ci wàllu googu noonu ci xam-xam tax na kuréel gi nga xamante ne ci la bokk mu yoonu murit moom mi ngi séddoo ak ñoom li nga xamante ne yàlla baaxee na ko ci wàllu googu noonu mën nañu wax ne moom membre la ci comité d'organisation bu Magal Touba jiite fa tamit wala bokk tamit ci benn comité bu am solo boo xamante ne ci Magal gi la muy ñiy saytu wàllu wér-gu-yaram bu ñu fàttalikoo ca jamono mbas ma waxtu ba nga xamante ne ñu doon natt la ba xam ndax warees naa mën a màggal ci biir mbas mi wala déet moom mi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo taxawoon ne màggal gi warees na ko mën a def te dara du xew te tamit bañ àndee moom ca loola tamit gis nañ ne yàlla dëppale nañu ak loola maanaam yàlla baaxee nañu bañ amal màggal ga ci anam goo xamante ne sax nag jàppoon nañu bu màggal woon xaj na mooy gën a yées ci bu màggalee loolu nag ay taxawaay la yoo xamante ne moom yàlla baaxee na ko ba fi ñuy wax yéen ci wàllu googu noonu ma nga ciy yëngatu loolu sax xaj na moo sabab ak déplacé wum tey jii nii ñëw ngir bokk ak ñu jotaay bii nii mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo muy santé publique muy lu jëm ci wér-gu-yaramu askan wi loolu nag lu yaatoo yaatu la waaye nag comme moom spécialiste la ci wàllu googu noonu danañu tànnal ci biir santé publique ay points yoo xamante ne su ko indee insha allah képp koo xamante ne teewal nga ko rek da nga ci mën a jëriñ xam naa ne du ma guddal ci wàllu googu noonu li may def rek moom mooy bala ma koy jox kàddu gi dana fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo topp ci waxtaan yii nii bu fekkente ne topp nañu ci biir rajo yi ak télévision ak ci internet bi danañu mën a ànd ak ñun ci biir waxtaan bi mu mel ne Darou Moukhty FM ak Benno FM ak Bawal Média ak ICAP FM yooyu rajo moom en direct la ñuy def waxtaan bi ba tey tamit bu dee ci internet bi Bichri TV Al Khadimiya Touba Vision ak ICAP TV yooyu yëpp en direct la ñuy def waxtaan bi bokk na tamit ci rajo yi nga xamante ne dañu jàllale waxtaan bi Leer gi FM ak Jant bi FM ak Lamfal TV Lamfal FM Zik FM RFM ak i rajo Mbacké RTS Touba Zik FM ak Walfadjri yooyu yëpp dañu jàllale waxtaan bi nga xamante ne moom la ñu ci barab bi nii bu dee ci télévision tamit Touba TV ak Lamfal TV ñoom bokk na ci ñi nga xamante ne dañu tasaare waxtaan bi ba ñëpp mën ci jot ñu ñaan yàlla fay nu leen kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi professeur Massamba Diouf ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee tey yàlla ko yàlla defal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad alayhi salaatu wa salaam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi maa ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi ziar di nuyu te di jiital ziar boobu nuyu boobu ki nga xamante ni mooy xalif général des mourides Cheikh Mountakha di ci teg xalif général bi nekk fii Serigne Bassirou Anta di ci teg bépp kilifa boo xamante ni mu ngi ci yoonu murid bi mu ngi fii Darou Moukhty di wax rek ne am nañ mbégte mu rëy ci teew bi ñu teew fii tey ndax xëy na lu ñu yàgg bëggoon la mais tey la ko sunu borom dogal di wax rek ne maa ngi door a yegg si fii ci Darou Moukhty bëri na lu ma ñëw Touba waaye musuma yegg si Darou Moukhty moo ne di Darou Moukhty gi man fi laa bokk waaw loolu bëggoon naa ñëpp xam ko xam ne waa Darou Moukhty laa ndax kii di sëriñ Abdou Mbacké Khady kooku nijaay axan la ci man bi ma ko xamee ak man bi ma ko xamee nag yàggul xëy na loolu moom war a tax moo tax ba ñëw gi xaw na yéex tuuti te it nag ñi ma fi fekk bi ma ñëwee ba léegi ñu accueillir ma dalal ma ñu nekk ñu baax ñu ma nawloo lool di samay sëriñ teg si ki ci jiitu mooy sëriñ Cheikhouna moom daanaka mën naa wax ne bi ko sëriñ Abdou joxee sama numéro ba léegi ñu ngi jokkoo pour préparer waxtaan wi nii bi mu ci jógee am na ñeneen ñu ma booleel ku mel ni sëriñ Bassirou aussi bokk na si ñu ma doon jokkool pour mën a fexe ba waxtaan wi mën a taxaw bi ma ñëwee sëriñ Bay mii moo ma dalal moo ma joyanti ba ma yegg si fi ma war a dal lépp nekk loo xamante ni ak tawfeex bu rëy rëy la boo xamante ni mënu leen xam ni mu mën a def ci man ndax wax naa ko sànq ñun ñi nga xamante ni dañuy wooyee borom xam-xam muy borom xam-xam yi àdduna kese ñi ci ëpp bu ñu sañoon dañ leen di woo leen kaay leen waxtaan kaay leen fexe jël li nga xamante ni xam ngeen ko as tuut baaxee ko askan wi dinaa ci ñëwaat ci kanam ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni loolu la santé publique war a def kon mën naa jàpp ne waa Al Wafa li nga xamante ni mooy initiative bii ñu jël mu yàgg lool xëy na maa ci yéex a jot man nekk na loo xamante ni lu nit ñi war a rafetlu la ci fépp fexe nag ba chaîne yi ngeen wax ne dañ koy jàllale ak rajo yi ñu gën ko yaatal ndax waxtaan yu mel nii
yaakaar naa ne waxuma sax sénégalais bu ne mais képp kuy doomu aadama soxla nga waxtaan yu mel nii ñëw ba yegg si yow nga jëriñu ci njëriñu kese la bu rombee waxtaanu àdduna yi ñi ñuy waxtaan xam naa ne ci wàllu diine bëri na luñ fay suux bu baax a baax xuus ci biir wax ci lu bari lu am solo kon man mënuma lu rafetlu initiative bi mënuma lu encouragé leen wax leen ne leen fi ngeen ko teg xëy na sax tuuti naa ci def appréciation boobu waaye mënuma ko ñàkk def bëgg naa ci daal loolu bëggoon naa leen ko wax présentation bi nga xamante ni sëriñ bi def na ko ci man tamit xëy na du ma ci ñëwaat waxoon naa ne ndax xamee moo woon ne balaa may tàmbali ñoom dinañ ma présenté dinañ wax man maay kan ak sama jaar-jaar waaye li am solo ba am solo mooy bi ñu ma wooyee dañ ne ma ci lan nga mën a waxtaan man leen déedéet man professeur université la professeur université am na fu muy toll xëy na tolloo ko ma fa sax waaye du ma leen tànnal li ngeen bëgg ma waxtaanee ko wax leen ma rek li ngeen bëgg ma waxtaanee ko bu soobee yàlla naa ci def li ci war a ñëw waxtaanal leen loolu ci la ma sëñ Cheikh naa wax comme santé publique la nekk suñu sañoon nga waxtaanal ñu ci santé publique mu nekk loo xamante ni lu yaatoo yaatu la loo xamante ni aussi bëri na ñoo xamante ni bëgg nañ xam li ci biir mais xamuñu ko ndax tey Sénégal foo toll da ngay dégg ñu ne diw de spécialiste santé publique la diw mi de am na nangam santé publique waaye dinaa ci ñëwaat ñi nga xamante ni ñooy universitaires yi ñi ñuy wax borom xam-xam yi nekk université def santé publique tax koo bari lool ci Sénégal xëy na loolu dina am lu bari loo leen di comprendre ci wàllu sooxe bu système bi sooxe li ko ci mën a expliquer léegi pour waxtaanu santé publique dinaa ko tënk ci maanaam ñetti point bi ci njëkk mooy dinaa ko fexe tekki lan mooy santé publique nan ngeen di xam ne lii kat mbirum santé publique la bu loolu weesoo dinaa wax lan moo ko tax a jóg xam naa yéene wax tuuti ci lan moo ko tax a jóg bu ma waxee li ko tax a jóg ba pare beneen tomb bi ci topp mooy xamal leen lan mooy fonction yi maanaam santé publique lan ak lan la war a def ndax xëy na li nga war a def mën na bëri te doo def lépp bu jeexee balaa may jeexal maanaam dinaa wax si ñan ñoo ko seq ak lan mooy intervention yi maanaam li muy faral di doxal ci biir réew mi ci wàllu système de santé bi bu ñu ko jëlee ci anam bu gën a yaatu ci point yooyu daal laa bëgg a tënk sama waxtaan tey di leen wax rek ne du loo xamante ni xëy na lu ñuy faral di def la ndax bu ñu dee faral di def conférence ci kàllaama nasaraan lañ koy def li ci ëpp mën naa wax ne bii mooy bu njëkk ci man may def lu ñu conférence di ko def ci kàllaama ko ci barma kon nag xëy na dina am ay rëcc mais na ngeen ma jégal bu baax ci rëcc li wóor daal mooy dinaa def suma kem kattan ba li may wax ñi ko war a dégg pour xam li may wax lan la ñu xam ko xam lan la bu ëllëgee bu ñu ci amee lu ñu ci war a jëfee ñu jëfee loolu engagement la bu may jël balaa may wax lan mooy santé publique dama bëggoon wax lan mooy santé d'abord maanaam wér-gu-yaram mooy lan ndax wér-gu-yaram googu bu ñu jàppee ñun ne wér-gu-yaram mooy ki nga xamante ni feebarul wala amul lu koy métti loolu rek mooy santé ñu ngi jum ndax kuréel gi gën a mag bu ñuy wooy OMS nga xamante ni moo tënk lépp luy wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi wërngal këpp kuréel googu dafa am nu mu tekkee wér-gu-yaram di ngeen ma wax ma leen waxee ni mu ko tekkee ne kon de daanaka mel na ni kenn amul wér-gu-yaram ndax tekkin la woo xamante ni yéeme na xóot boo xamante ni du loo xamante mën naa wax ne lu yomb am la man de bu ma ci tënku jàpp naa ne aw ma li mu wax lan la mooy ki am wér-gu-yaram mooy ki nga xamante ni amul feebar dëgg la amul lenn luy sooxe ci yaramam waaye aussi mooy ki nga xamante ni amul benn xalaat bu àdduna maanaam xalaat boo xamante ni mën na ko gaañ ci wàllu wér-gu-yaram wala mën na am lu mu def ci wàllu wér-gu-yaram bi loolu boo ko déggee di nga xamante ni bon day am wér-gu-yaram jafe na ndax man moo toogee fii tey xalaat rek ne war naa jógee Daaru Muxti dem ba Ndakaaru te yoon yi mën naa faa sonn coono boobu may xalaat mën na am jeexantal yu mu def sama wàllu wér-gu-yaram kon daanaka amul wér-gu-yaram kon dégg nga kooku maanaam loolu yëpp ay yéene la yoo xamante ni ñoom moom la ñu am ba am yaakaar ne doomu aadama yi war nañ fu ñu toll di góorgóorlu pour mën a am loolu ñuy wax wér-gu-yaram kon wér-gu-yaram loo xamante ni la du lu ñuy gaaw a am mais fu ñu toll dañu war a teg ay jéego yoo xamante ni danañ góorgóorlu suñu kem kattan ba suñu wàllu wér-gu-yaram gën a mucc ayib noonu mën nañ ko ni tekkee waaye dafa am leneen loo xamante ni daanaka mënuñu ko ñàkk a wax tamit ndax bëri na ñoo xamante ni bu ñu génnee fii ni nga xamee ne bërëb bii bërëbu fajukaay la wala ni nga xamee ne kii dafay faj bu solee li nga xamante ni mooy mi mu war a sol war ko faje am na lu ñuy faral di gis loolu man ci sama wàllu xaw ma nu ma ko tuddee nan laa ko mën a tuddee ci wolof mais lu ñuy wooyee ci français curiosité la maanaam bëgg loo gis xam ko ba may nekkee ndongo daal dañ kumpa sama dañ kumpa ci laa jërëjëf sëriñ bi ci laa waxoon kenn ku may jàngal ne ko waaw ci wàllu wér-gu-yaram man dama gis ne am na benn jaan boo xamante ni moom lañ def mu mel ni lu laxasu si bant boo demee ci hôpital fekk ko fa boo séenee ambulance muy romb nga fekk ko fa léeg-léeg nga gis blouse yi mbub mi ñuy sol di ko fajee ñu def ko fa man mais loolu fu mu jógee ndax dafa mel ni logo Al Wafa wala dafa mel ni leneen ab logo boo xam ne dañ ko jël def ko ni lii mooy maanaam logo buy tekki ne lii mooy comité d'organisation Magal Touba li ci ëpp bu ñu koy def dañuy toog ut koo xamante ni ci loolu la xam-xam màcc jëm ñu ne ko defal ñu logo muy nekk di boole di dajale di def lu ne ba ñu xool ne ah waaw lii rafet na war nañ ko mën a jël comme logo li taxoon ma ko doon laaj du woon sax ne pour indil ko ay jafe-jafe mais dama bëgg na xam nekkete yoo am na histoire moom ba ma ko laaj dama xam ko ma ne bon dinaa ko gëstu ma nit nag am na ay ab diir bu ma jël balaa ma koy door a gis benn livre bu ma gisoon fenn jënd ko fa laa fekk loolu maanaam ci sàkku xam-xam tamit bokk na ci li ñuy wax endurance ak patience maanaam di tey ba pare bañ a gaaw a découragé bañ a gaaw a ne lii daal du ma xam mënu ma xam bu naa ko ba sonn damay bàyyi ci sàkku xam-xam bokk na ci li nga xamante ni en tout cas ñun dañ koy digal suñuy ndaw ne leen bu leen gaaw a découragé di leen góorgóorlu ci li ngeen bëgg insha allahu rabbi boo leen bàyyiwul di ngeen ko am ci noonu ma fekk ko ci livre bi kon loolu mooy symbole maanaam mandarga bi nga xamante ni moom la ñu gis xam ne lii mooy santé balaa ñu yegg ci santé publique mandarga boobu li ko indi mooy jamono yi Grèce ñoom mën nañu wax ne ñu amoon ay yàlla yu bari yu ñu daan jaamu yàlla yu bari am na ci koo xamante ni dañu doon wax ne dama ko suñu borom jéggal askan pièce la tuddoon doom la woon ci ñenn ci seen yàlla boo xamante ni dafa mës a doon doxantu bi muy doxantu mu dem ba mu yàgg mu gis benn jaan bu génn bi jaan bi génnee mu mel ni lu xaw a tiit gesu gis luy niroog ab bant yet mu ne ko ciix jël dóor ko jaan bi mu dóoree jaan bi xam naka mu xam mu defe ne rey na ko ci kanam tuuti mu gis beneen moroomu jaanam génnee ci biir àll bi seex lu mel ni ñax jël ñax moomu wërale ko ci kaw bopp jaan bi nga xam dafa xam jaan bi ximili ko moom comme yàlla mayoon na ko mu mën a observer mu mën a xool mën a jàng jël lii jotam xool bu baax lii lan la mu gis ne ah kon de dafa mel ni ñax yi luy war a mën a faj la foofu daanaka mën nañu wax ne
fa la li ñuy wax vertu gis naa ko ci fondation Al Wafa bi ngeen wax ko vertu gàncax vertu plante médicinale maanaam garab yi nga xamante ni mu ngi ci suñu environnement li mën a faj ci wàllu wér-gu-yaram foofu la njëkk a tàmbalee kon da ngeen di daal di xam fan la mandarga boobu di mandargal wér-gu-yaram jógee maanaam da ngeen gis benn bant bu nekk nii am benn jaan bu laxasu ci kaw jaan boobu loolu mooy solo si foofu la jógee foofu la li nga xamante ni mooy li ñuy wooyee caducée ci wàllu kàllaama nasaraan wàllu wér-gu-yaram foofu la jógee mu nekk loo xamante ni ku ko gisati ak fu mu mënti doon nga xam ne lii wàllu wér-gu-yaram la waaw bu loolu weesoo ñu wax léegi lan mooy santé publique mu nekk loo xamante ni lu xaw a yaatu la comme ni ma ko waxee sama njëlbeenu waxtaan ndaxte dañ leen di faral di wax naan maanaam lépp loo xamante ni day kaaraange la ci wàllu wér-gu-yaram day dox ci kaaraange wala lépp loo xamante ni day dimbali ba wér-gu-yaram gi ñoŋ pour askan wi wala lépp loo xamante ni day fekk koo xamante ni dafa tawat mu dimbali ko ba mu mën a amaat wér-gu-yaramam wala képp koo xamante ni maanaam tawatam sori woon na lool ba mu jural ko yenn jafe-jafe yi mëntul dox wala tànkam dagg wala loxom dagg mu fexe ba delloowaat ko la tànk boobu doon def mu koy def wala loxo boobu doon def di ko def kon daanaka gis ngeen ne santé publique boo ko jëlee ci maanaam tekkin woowu nekk na loo xamante ni lu yaatu la kon day mel ni lépp luy ñuy faj wàllu wér-gu-yaram wala ñuy faj wàllu xale wala wàllu mag wala wàllu bopp wala wàllu bëñ ñëpp ñi nga xamante ni yëngatu ci loolu yëpp santé publique moo nekk ci du wax ne moo nekk ci kaw mais mën na leen a lënkale ñoom ñëpp li ñuy def mën nañ ci gis li santé publique di def boobu mooy bi ci njëkk beneen bi ci topp dañuy wax ne mbooleem xeeti xam-xam science yi nga xamante ni day ànd ak aptitude maanaam li nit ki mën def bon xam-xam ak mën-mën boo ko boolee pour jëriñ askan wi waxuñu benn nit mais mbooloo ndax tey jii boo gisee ki nga xam ne yor na clinique am privé mën na am benn nit wala ñaari nit yu muy faj mais bu fekkente ne yow faj mi ngay faj dañ ci boole xam-xam bu bari wala mën-mën yoo xamante ni yu yaatu la boobaa jëmale ko ci askan bu gën a yaatu mën nañu wax ne li ngay def noonu santé publique la kon lu mel ni waxtaan bi ñuy def nii nga xamante ni ñii toog fii bokk nañ ci ñi ci jëriñu waaye ñi ñuy seetaan ci télé yi wala YouTube yi wala Facebook bi ñun aussi dañ ci jëriñu mën nañu jàpp ne lii dara gënu koo nekk maanaam activité wala mbir mu ñuy def mu jëm ci wàllu santé publique dara gënu ko tey nekk ndax xam-xam bu leer la boo leen fii génnee di ko tas ci askan wi ñëpp jëriñu ci loolu mën naa ko wax ne lu ñuy liggéey fii la muy lu méngoog santé publique bu fekkente ne dañ ci sax di ko def daanaka daf ñuy indi ci li ñuy wax ci wàllu nasaraan finalité santé publique boobu mooy fexe ba wax naa ko ñu ñoŋal wér-gu-yaram bi ci askan bi wala ñu fexe ba ñi nga xamante ni am nañ yaakaar nañ am nañ wér-gu-yaram ñu fekk seen wér-gu-yaram boobu ba leneen du ci mën a dugaat pour yàqal leen ko wala fexe ba ñi nga xamante ni amoon nañ ay jafe-jafe seen jafe-jafe yooyu ci wàllu wér-gu-yaram mën a dañ di ngeen ma wax nag ne ma ba léegi santé publique réglé wul problème maanaam tekkin boobu ma joxe woon ci départ bi ne loolu mooy wér-gu-yaram mënu ko réglé waaye bu ñu demee xuus ba ci biir waxtaan bi di ngeen gis ne yaatuwaay bi ak fi ñu war a mën a jaar ñëpp pour mën a def santé publique bu ñu fa jaaree wér-gu-yaram boobu dina am maanaam loolu nga xamante ni mën nañ ko méngale gént mën nañ ko am bu ñu ko respecté lu jafe la nag beneen bi ci topp wax naa ko aussi ci sama kàddu yu njëkk fexe ba nga xamante ni ñi war a dem faju ñëpp ñu mën a yem ci faj moomu ma loolu boo ko xoolee fu mel ni Sénégal di nga ne kon santé publique bi doxul ni mu war a doxee ndax xëy na yow boo bëggee dem faju mën ngaa faju waaye man bu ma bëggee faju am na lu bari lu mu laaj loo xamante ni aw ma ko kon du ma mën a faju kon santé publique na mu war a doxee doxewu ko mooy li ñuy woowee disparité wala inégalité bari na ñoo xamante ni xëy na amuñu xaalis bi tax ñu faju wala bu ñu amee xaalis jóg bi ñu war a mën a jóg dox ko dem fi ñuy fajee ñu faj leen amuñu lu leen yóbbu wa ila bu ñu demee fi ñuy fajee duñ fa fekk ci leen war a faj ka nga xamante ni te dëgg la ñuy jàngoro bi ñuy tawat mën na koo faj duñ ko fa fekk kon daanaka mel na ni ki nga xamante ni moo ngi Ndakaaru ak ki nga xamante ni xëy na du ma wax daal mu fi ndax fii jege na Touba te Touba la am Ndakaaru daanaka am na fa mais damay wax ki nga xamante ni mu ngi dëkk benn dëkk àll bu ñuy wooyee ndoj bu sëñ Abdou nekkoon dina wax ndoj fan la ne ndoj boobu ñu fa yeewoo bokku ñoo ki nga xamante ni mu ngi yeewoo Dakar ci wàllu naka lañ mën a def ba mën a am wér-gu-yaram wala bu ñu feebaree mën a faju ci anamu faju bi nga xamante ni biñu bëgg la beneen bi nga xamante ni moo ci topp mooy fexe ba musiba buy ñëw wala bu yegsee ñu mën ko waajal goo xamante ni bu yegsee rek nam war a mën a yàqee wala loraange yam war a mën a def du ko def kon di ngeen gis ne daanaka santé publique moom yaatuwaay boo xamante ni lépp luy wàllu wér-gu-yaram boo yurloo da nga fa fekk li ñuy woowee santé publique kon ba tey mën nañoo nangul ñuy wax fépp ne ñoom santé publique am nañ ci ay spécialistes en santé publique la mën nañ leen ko nangal ci benn anam bi beneen bi ci topp mooy bu mujj bi ma bëgg a wax toujours ci li nga xamante ni mooy finalité santé publique bi mooy fexe ba nga xamante ni loolee di système mooy maanaam lépp loo xamante ni day fexe ba santé boobu mën a nekk li système bi ci boppam dañuy fexe ba nga xamante ni système bi dina viable maanaam dana mën a yàgg a def lii liggéeyam loolu nag bu ñu ko bëggee dana nekk loo xamante ni du yomb ndax ni système bi tëddee la xëy na système bi bu ma leen ko expliqué di ngeen war a mën a xam nan la demee te baax na tamit ma wax ko ndax ñëpp xam ko fii Sénégal boo xoolee wala ci dëkk yi ëpp ci Afrique seen système de santé ñu ngi ko bindee mu mel ni puju néegu ñax bu dee néegu ñax am na fi wala ndongo daara yi nga xam lan mooy néegu ñax boo xoolee néegu ñax am na lu ñuy wax maanaam dama juum càkkaar laa bëgg a wax càkkaar mooy li nga xam dañu koy teg ci néeg bi jël ñax bi wërale ko wala boog fii boo ñëwee di nga fekk néegu zeng yoo xamante ni ci kaw day wërale mais nii lay mel lay nekk ci kaw moom mooy puj ba moom la ñuy woowee puj ci wolof système bi noonu la mel maanaam dafa am ñu nekk ci kaw am ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf am loo xamante ni moo nekk ci diggante bi tey jii boo ñëwee xool ni ñu ko bindee li nga mën a jàpp rek mooy bu dee day dox ci wàllu faj day jógee fi gën a yaatu yéeg ba ci kaw maanaam ci kaw la ci suuf la càkkaar bi yaatoo donc ci suuf lay paj mi di jógee di yéeg ba ci kaw loolu li muy tekk rek mooy tey bu ñu feebaree fii ci Daaru Muxti koñ ba mu dëkk bu dee yoon rek la war na mën a am wala koñ yi mu dëkk war na mën a am benn poste de santé boo xamante ni bu feebaree fa la war a def kon loolu day wane ne képp ku feebar ku ne sa koñ ngay di ko xool ba xam am na bërëb boo xam dañ fay faj nit bu ko fa amee nga jaar fa ñooñu xool la bu ñu mënul ci yow dara door a xool beneen bi nga xamante ni moom la ñuy wooyee centre de santé boobu moom lay poste de santé bi di wax ne yow kat comme man fii laa mën a yem ci yow demal ci centre de santé bi ñu xoolal la sa wér-gu-yaram li ma mën man def naa bind kayit jox la nga dem ci kooku boo demee ci kooku def li mu war a def boo wéree alhamdulilah boo wérul kooku day bindaat beneen kayit jox la ne la demal ci
hôpital bi nga xamante ni moo topp ci centre de santé bi ñu koy wooye hôpital niveau 2 maanaam lépp dañ ko organiser ko ba nga xamante ni nit du jógee fii rek ne damay dem Dakar faju ji warul demee noonu boo demee it xëy na dana nekk loo xamante ni li tubaab di rationalisation defaloo ko sa bopp ndax mënoon naa nekk ne li la dal mën nga ko faj ci poste de santé bi poste de santé boobu am na ay jumtuwaay wala am na ñoo xamante ni ña nga fa li la dal waroon nañu la ko mën a jël en charge li ci ëpp nag daanaka du demee noonu ndax kenn ku nekk xam naa professeur Massamba Diouf de yaakaar naa ne muy université ma nga hôpital sangam bu ma ko wooyee dana ma war a mën a rendez-vous moo mën a faj boole ma ko ma faj noonu lay demee loolu nag du li nga xamante ni doxalin bi gën la doxalin bi gën mooy xoolal li la wër boo fa mënee faju nga faju fa boo fa mënta faju ñoom dañ la bindal kayit ne la demal nga xool bi ci topp fii nag yàlla dogal na ne daanaka comme ni ma ko waxee li am Dakar yëpp am na fi poste de santé bi bu la mënul faj même biir Dakar gi ma leen di wax kon ñi am na ay poste de santé mais kenn du fa jaar daanaka ñëpp dañuy dem hôpital Dantec wala CTO wala dem Pikine hôpital Pikine wala Fann fépp foo xam ne yaakaar na ne am na ay professeur waaye xëy na boo demee foofu lañ lay laaj yëpp sa feebar aajo ko yaa ngi yàq sa alal yàq sa jot ndax diggante bi ngay jóg dem ba foofu sori na sori boo xamante ni boo yemoon sa koñ la nga bëgg mën nga ci am saafara kon nañ xam ne système bi noonu la organisé wu pyramide la pyramide bi mooy li sës yow fa ngay dem ñu xool la bu ñu mënul ci yow ñoom dañ lay yabal fa nga war a dem boo demee foofu ñooñu bu ñu ci mënul dañ lay yabal fa nga war a dem boo waree ñëw Dakar wala nga ñëw hôpital Cheikh Ahmad Khadim da nga fa mën a dem fekk fa ñi nga xamante ni danañ la faj waaye nag léeg-léeg dinaa leen ko nangul da nga dem ci poste ba xëy na doo fa fekk kala war a faj wala boo ko fekkee dana am nu mu taxawee noo xamante ni du la gënal nga ne ko fa ñukk ni yàqu bu naqari dem fa nga yaakaar ne boo fa demee ñooñu danañ la jox sa gëdd danañ def yow li nga war a def loolu nangul naa ko xam naa ne loolu fi ne waaw kon nag yàlla na yàlla dimbali ba ëllëg ñu am système boo xamante ni képp ku bëgg a faju même boo amee poste bi sa buntu kër boo fa demee la nga bëgg ci wàllu wér-gu-yaram da nga ko fa am yàlla ñu ko yàlla defal am naa yaakaar ne loolu war naa mën a nekk kon jàpp naa ne loolu di système de santé xam ngeen fi mu nekk nii naka lay doxee loolu wàllu santé publique la li ma ci yokk juste rek mooy boo ñëwee ci poste de santé bi infirmier nga fay fekk bu mbir yi doxee ba dox war nañoo mën a fexe poste de santé bu ne am benn médecin waaye loolu dafa am lu muy laaj la muy laaj mooy fexe ba li ñuy tàggat ci ay ndongo yoo xam bu ñu génnee doon ay docteur bari loolu nag Sénégal xëy na amagul moyens yi jumtuwaay yi koy mën a may mu yegg foofu ba nga képp ku bëgg a faju rek ka nga bëgg mu faj la moo lay faj xëy na ci kanam dañ fa war a mën a yegg équipement yi aussi noonu la mel poste de santé am na lu mu mënta am ay jumtuwaay yi ci wàllu faj ay rajo par exemple boo ko waree def am naa yaakaar ne poste yu bëri am ñu rajo mënoo ko faa def dañ lay bindal kayit na la demal hôpital yenn saa yi sax li nga bëgg a def ci rajo bu dee Touba nga nekk amu fi dañ naan la demal ba Dakar ñi am moyen ñooñu dañuy génn sax Sénégal dem faju ji loolu ñëpp seede nañ ko borom barke yi duñu fajoo Sénégal kon li ma doon wax sànq ne santé publique day xeex li nga xam mooy disparité li nga xam ne mooy ñëpp bañ a yem ci wàllu wér-gu-yaram loolu santé publique Sénégal en tout cas réussir ko Afrique bëriwut dëkk yoo xamante ni ñi war a faju ñëpp fi ñu bëgg a fajoo bu ñu demee dinañ fajoo te duñu sonn loolu bëriwul Afrique waaye nag bu ñu ñàkk yaakaar benn yoon mën nañoo jàpp ne ëllëg suñu borom dañu dimbale tegal ñu fi njiit ñu dimbale ba lépp lu ñu soxla ci wàllu wér-gu-yaram ñu am ko voilà léegi bu ma duggee ci wàllu fonction yi mooy li nga xamante ni loolu santé publique war a def am na lu ma si jot a wax déjà mais naka lañ koy defee loolu mooy li am solo buñu ne dañu bëgg a aar nit ki fexe ba nga xamante ni li wàllu wér-gu-yaram bu ko amee mu téye ko nan la nit ko war a def fan lañu war a teg suñu tànk wala teg suñu baaraam ba mën ko dimbali ba loolu mën a nekk mën nañ ci joxe benn exemple mel ni hygiène alimentaire maanaam mooy la ngay lekk mu nekk lu sell hygiène alimentaire loolu kenn ku ne mën nga ko defal sa bopp ndax la ngay lekk yaa koy xool ba gis ko ni lii mën naa ko lekk nga lekk ko boo koy lekk it nga jël say matuwaay ba nga xamante ni bu dee loo war a raxas la da nga ko raxas bu dee loo war a togg ba mu ñor la doo ko lekk ci xaayaay bi ndax loolu yëpp mën na la indil ay doomu jàngoro donc hygiène alimentaire boobu saytu sa la ngay lekk ba lekk di nekk lu baax lu mucc ayib loolu bokk na ci ni ñuy def ba mën a protéger ni ñuy def ba mën a aar suñu wàllu wér-gu-yaram benn bi ci topp mooy bu ko wax lekk wax naan la ngay naan ndox ma war na mën a nekk ndox moo xamante ni ndox mu sell la loolu nag di ngeen ma wax ne ma ndax ndox mu sell boobu ñuy naan ñun ñoo ko war a jox suñu bopp xëy na ñëpp dañuy fay impôt ku sañoon ku ne ndox ba ngay naan nekk ndox bu sell am na ay bërëb yoo xam ne seen ndox sell na mais am na bërëb yoo xamante ni aussi boo fa demee la ngay naan ci ndox da nga xam xel ne ndox mi ngay naan baaxul kon lu baaxul boo ko dugalee sa biir yaram mën na la jural ay jafe-jafe assainissement bi tamit boo ko xoolee ci suñu environnement la bokk loolu it bokk na ci loo xamante ni buñ ko deful ni ñu ko war a defee suñu wér-gu-yaram mën na sooxe fenn kon bokk na ci li ñu war a def yëpp ñu xool la ñuy lekk nan la mel li ñuy naan nan la mel li nga xamante ni mooy li ñuy jëfandikoo muy ndox mu bon mi nga xamante ni dañuy wër ñu fexe ba bu mu indil benn jafe-jafe am na benn point bu am solo boo xamante ni ku ñëw ba fu mel ni Touba mënoo ko fay ñàkk waxtaane dinaa ci ñëwaat lu gën a yaatu xëy na balaa may jeexal waxtaan bi mooy ci biir wàllu protection boobu maanaam kaaraange gi garab gi ngay jëfandikoo boo feebaree bokk na ci nga xam garab boobu ban garab la maanaam fan laa ko war a jëlee garab kan moo ma ko war a digal ba ma jël ko pour sama wàllu wér-gu-yaram loolu ay problème yu mag a mag la xëy na bu ma ko waxtaanee fii laa ko war a gën a mën a waxtaane ndax boo génnee fii gis pharmacie waaye boo xoolee ci wet gi di nga gis lu ñuy wooyee dépôt ci wàllu tubaab maanaam koo xamante ni ibi këram benn magasin def ay garab xëy na garab yooyu condition yu mu war a nekk maanaam anam yi nga xamante ni moom la war a nekk pour nit mën ko jëfandikoo xëy na garab yi nekkul ci anam yooyu naa ci ñëwaat ci anam bu gën a yaatu am na nag yeneen façon activité yoo xamante ni mën nañu ko def yu ñuy mën a dimbale ba nga xamante ni lépp luy risque maanaam lépp luy war a mën a indi loraange ci wàllu wér-gu-yaram bu ñu ko doxalee activité yooyu noonu mën nañu dimbale ba ñu mën a fekk suñu wàllu wér-gu-yaram ba dara du ci mën a indi luy sooxe mu amaat aussi beneen point ci wàllu fonction yooyu ma doon wax yi santé publique def lu ñuy wooyee promotion de la santé mooy fexe ba li nga si jot a am muy lu baax ci wàllu wér-gu-yaram muy loo xamante ni yaa ko xeex ba amal ko sa bopp da ngay fexe ba loolu nga deseeg moom wala boog fexe ba gën koo yokk ba sa wàllu wér-gu-yaram gën a jëm ca kanam kon loolu li ci njëkk mooy li ci war a njëkk a wax ni ñu xam ko mooy am na ñoo xam ne naturellement wéruñu maanaam ba ñu juddoo dañu judduwaale loo xamante ni looloo tax ba seen wér-gu-yaram mënta mel ni ñu ko bëggee koo xamante ni maanaam yàlla dafa dogal sa papa am asthme wala sa yaay am asthme nga juddoo am asthme boobu mën na def ba nga xamante ni li ngay xaar ci sa wér-gu-yaram doo ko am kon loolu du ci yow loolu aussi mën nañu wax ne loo judduwaale la kon lañ ca mën bareetul am na feebar yu bari yoo xamante ni ci wàllu biologie lay jógee kon kooku mën nañ jàpp ne bu amee loolu li muy moytu mooy li tax ba bu dee asthme la crise bi du ko am bu fekkente ne leneen la loo xamante ni aussi dañ na ko bu doxee naaju tàng feebar bi mën na ko sonal wala bu fekkente ne dafa lekk lu neen wala lu sax suukar mën na ko indi ay jafe-jafe am moytu ko yooyu yëpp am na ay jeexantal yoo xamante ni looy donn la wala looy judduwaale la ak sa wàllu wér-gu-yaram mu indi ci ay soxla am na aussi ci wàllu promotion boobu ma doon wax mbir mu ñuy wax comportement maanaam sa nekkin loolu li ma ci mën a wax lu ci bari yéen a ma ko gën a xam ndax fexe naa ci sama wàllu gëstu ma jàng ay téere yoo xamante ni Cheikhul Khadim moo ko bind mu indi ay jàngale yu am solo ci wàllu comportement boobu noonu
bi ci njëkk xëy na solution bi sax moo ko bind muy xuratul ay ni su ma jumul mu ngi ciy wax ci benn passage ni nit ki bu lekkee maanaam bu reeree guddi balaa muy tëdd war naa mën a dox nangami jéego pour lekk ji mu lekk mën a rees mu bañ am benn jafe-jafe bu nelawee xam nga bon ci wàllu comportement ñun santé publique lañ cay jàngale moom mooy bàyyi leen di toog bu yàgg di leen doxantu boo leen lekkee bu leen dem tëdd di leen fexe ba xaar li ngeen lekk mu rees di leen bañ a def li ñuy wooye sport léeg-léeg loolu balaa ñun ñu koy wax suñu mag ñu baax ñi jàngale nañu ko ci anam yu bari jàngale nañu ko aussi ci kàllaama gi nga xamante ni képp kuy ndongo dara war nga koo jàng xam ne lii mooy li nga war a def pour sa wàllu wér-gu-yaram gën a ñoom loolu gis naa ko ci téere boobu waaye am na aussi beneen téere bu ma jàng bu Sëriñ Tuubaa bind su ma jumul téere bi mu ngi tudd Silkul Jawaahir boobu Cheikhul Khadim mu ngi ciy wax ci wàllu bonne conduite xëy na yéen ñi xam nu ma koy war a mën a tekkee ci wolof bonne conduite boobu maanaam na nga war a nekkee ba maanaam kenn du la xarab yàlla mi la bind sax du la xarab ndax la nga warloog moom yaa ngi koy def fa nga war a yam ak moom yaa ngi fay yam la nga ko war a jox yaa ngi koy jox ci anam bi nga xamante ni moo ci daf ñu ci indil ñetti wala ñeenti point ci bonne conduite boobu bi si njëkk mu ne na nga fexe ba bonne conduite boobu maanaam nekkin boobu nga war a nekk ak sa borom mu nekk nekkin bu mucc ayib mu teg si ne war ngaa amaat nekkin boo xamante ni yow ak say dëkkaloor nekkin bu rafet lay doon na nga ko sàmm na nga sàmm aussi nekkin bi ngay nekk ak sa bopp kon mu ngi jàngal ñun nan lañ war a mën a nekkee suñu bopp ba duñu lor suñu bopp ndax kenn ku ne yaa moom sa bopp waaye tamit moomoo sa bopp ndax amaana ne am na loo xam boo ko defee fa nga nekk da nga fa jóge kon déjà li ñu mën a comprendre foofu mooy ne sëriñ bi indil nañu ay njàngale yoo xamante ni bu ñu ko defee wala bu ñu ko toppee ñu ngi def santé publique mooy ci wàllu comportement boobu mu am ñaari téere benn bi Cheikhul Khadim bind ko bi ci des wax naa ne su ma juumul sëriñ Soy bi moo ko bind mu nekk loo xamante ni bu ñu ko gëstoo danañ ca fekkaat leneen loo xamante ni luy am jeexantal la ci wàllu wér-gu-yaram beneen point bi ci topp mooy suñu environnement tey jii boo xoolee dañ lay wax ne bu fekkente ne yow kenn kese la am na noo xam boo ko nekkee li la wër mën nga am wér-gu-yaram bu mucc ayib ndax fi nga dëkk am na ay gàncax fi nga dëkk am na ndox fi nga dëkk am na jant fi nga dëkk am na poussière am na lu ne li ñu wër yëpp daal daanaka benn bu ci nekk am na jeexantal bi ñuy def ci ñun ci lu baax comme ci safaan ba mu ngi aju ci yow nan ngay nekkee loolu nga xamante ni moom moo la wër bu dee ndox la moo xamante ni ndox mu sellul la am na lu ñu la ci wax fexeel ba ndox moomu nga drainer ko maanaam jaarale ko fu mu war a jaar dem fa nga xamante ni bu fa yeggee du lor kenn bu fekkente ne ndox moo war a jëfandikoo la wax nañ la ndox mi nu mu war a mel boo ko defee jëfandikoo façon yi ndox boobu lenn lu lay gaañ du la ci fekk bu dee ndox mu mucc ayib la boo ko naanee dana la defal ci sa wàllu wér-gu-yaram loo xamante ni dana jëriñ kon donc li may wax ne lépp mu ngi aju ci ni nga koy jëfandikoo bu fekkente ne jëfandikoo gi dafa nekk ci anam boo xamante ni anam bu lay lor la boobaa dana la lor bu dee loo war a mën a jëriñ la boo ko defee aussi mën na laa indil wér-gu-yaram bu mucc ayib loolu benn exemple la woon waaye tamit ci biir promotion bi doon wax ni ngay def wér-gu-yaram bi gën a mucc ayib am na ci lu ñuy wooye système de santé système de soins plutôt système de soins mooy li nga xamante ni bu ñu ko dajalee danañ fexe ba boo ñëwee bëgg ñu fajal sa bët danañ la ko fajal te doo am benn jafe-jafe wala boo bëggee ñu fajal sa bëñ danañ la fajal sa bëñ bi doo ci am benn jafe-jafe loolu nag li mu ëmb dafa bari ndax wax naa leen sànq ne boo demee hôpital pour sa bëñ li nga njëkk a xool mooy ndax dentiste baa nga fa bu fa dentiste ba nekkee dentiste dana la wax ba xam moom la mu war a jëfandikoo pour faj la am na ko wala amu ko bu loolu weesoo aussi dana la wax ñaata ngay fay pour nga mën a faju ci anam bi nga ko bëggee yëpp kon daanaka gis ngeen ne lépp dafa xaw a jaxasoo ba nga xamante ni mën nañ jàpp ne pour mën a yegg ci wér-gu-yaram bu ñuy pousse mu gën a mucc ayib pour yegg fa nekkul loo xamante ni lu yomb la ndax li mu laaj yëpp xëy na duñ ko mën a dajale am na benn point aussi bu ma bëggoon a wax lu am solo mooy tey ji ñun dañu jàngal ne boo bëggee wax ay nit ñu jëfandikoo seen wàllu xam-xam wala seen wàllu nekkin ba seen wér-gu-yaram mucc ayib il faut que la nga leen di defal nga fexe ba ñoom ñu xam li ñu leen di defal lan la ñu bokk sax ci lañ leen di defal pour que ñu mën a xam lan la ba pare mën ko jëfandikoo maanaam wàllu implication am na borom xam-xam mag buy wax ne boo ma bëggee defal dara wala jëriñ ma ci benn mbir te man mi ngi koy jëriñ boole woo ma ca la ngay def loolu da ngay wax rek mais defoo ko pour man maanaam bu fekkente ne yow da nga ma bëgg a mënuma wax sax da nga ma bëgg a jox ndogu te ndogu bi nga xamante ni xam ne dama jigéen la ndogu ma gis moo tax ma joxe exemple yaa ngi koy togg maa ngi ci kër gi dara doxul sa diggante nga oo ma ne ma ñëwal jàpp ci li may def xëy na loolu ci teranga la bokk donc gis naa li may toggal lan la xëy na xoolil naa la sax carottes yi wala légumes yi jox la pour nga mën a togg boobaa boo tegee lekk gi dinaa gën a mën a sawar ci lekk gi ma ci war a lekk loolu mooy ci stratégie santé publique yi ñuy doxal ñun dañuy wax ne askan wi bu ñu leen bëgg a defloo dara nañ fexe ba loolu ñu leen bëgg a defloo te njëlbéen ñu boole leen ci mooy implication communautaire loolu dafa am solo ba nga xamante ni man dafa am benn jàngat bu ma ci defoon toujours bi may lire mbindi Sëriñ Tuubaa yi dama ci lire benn téere bu ñuy wax Majmahun Nurayni mu indi ay jàngale yu kawe yoo xam bi ma ko lire jàng ko dama ree sax quoi ma ne ñii nekkuñu woon sax ay doomu aadama ndax ñun ñi nga xamante ni gis nañ li ñu bind jàng ko xam lan la war a doon daanaka la ñu tubaab ba jàngaloon nañu ko jël teg ko fële jël li sëriñ bi wax ndax moo gën a mën a dimbali pour message bi ñuy jàllale mu mën a jàll te ci wàllu implication communautaire sëriñ dafa wax ne ci wàllu xam-xam pour nga wax ni dara mu xam ko wala mu comprendre li ngay wax lan la dafa indi ñetti xeetu xam-xam mës naa dégg sëriñ Sam di ko expliqué ilmul yaqin aynul yaqin ak xaqul yaqin boobu mooy bi mujj mais balaa nga fa yegg am na ñaar yeneen yu nekk ci kanamam yoo war a fay xam mu ne ci misaal mooy yow mi ñu ñëw ne la géej gi am na ndox xëy na boo mësee gis géej di nga xam ne géej ndox fa ne wala boog mës ngaa dégg ñu ne la géej ndox fa ne li may wax nii yéen ñëpp xam ngeen mais li tax ma koy indi mooy ñun dañ koy jëfandikoo pour mën a wax ni ñi ñuy jàkkaarlool nan la ñuy jëfandikoo li ñu bëgg ñoom jëfandikoo boobu mooy bi ci njëkk géej gi am na ndox rek nga xam ne géej gi am na ndox wala ñu jël la jàpp sa loxo ba ci géej gi ñu la géej gi kat muy nii lay mel gis nga ndox may nekk ci kaw boobu loo gis benn yoon mën nga kaa jàpp waaye sëñ bi dane bu leen yam ci loolu ndax ñun suñu njàngale loolu la ñuy wax dañ naan nañ fexe li ñu leen di def loo ngeen gis ko boo ko gisee ngeen ko mën sëñ bi dane déedéet jël leen ko ngeen soog ko ci géej gi génnee ko boobaa bu ñu ko géej ndox fa nekk du ci amati benn lu muy lam-lame kon ci biir jàngale boobu ñun gis nañ ci implication communautaire maanaam nan la ñuy def ba askan wi mën a ñëw bokk ci li ñuy def wala ñu ne lii pour yéen la jëriñoo leen ko naka la ñuy def ba ñoom ñu nangu ko jëriñoo ko dañuy jël jàngale sëñ bi rek teg ko foofu su ko defee ñoom dañuy xam li ñu leen di wax lan la ak ban njëriñ lañ ci war a mën a jëlee am na aussi beneen tomb bu ñuy wooyee prévention mooy su ma jumul moom mooy fegu naka ngay def ba feebar du la dal wala nan ngay def ba boo feebaree feebar bi am fu mu yem du yegg wala nan ngay def ba bu yemee fenn fi aussi fa mu war a mën a yegg pour mën la indi jafe-jafe yu rëy du fa yegg donc prévention ñetti niveau yooyu la ki nga xamante ni docteur Sare dafa ko wax ne ko na brosse gémmiñam bu xëyee wala gën gaa néew bu xëyee wala buy tëdd ñaari waxtu yooyu bu ko brossoo xëy na du am bëñ bu bënn mu jëfandikoo xam-xam boobu ko docteur bi wax
ba boo xoolee gémmiñ gi fu ubbee doo fa gis benn bëñ bu bënn kon kooku li muy def mooy xeetu fegu bi njëkk boobu nag moo gën ci fegu yëpp ndax feebaroo bay dem fenn beneen ba ca topp da la wax ne bu dee ak càggante bu ndaw am na ba sa bëñ bënn maanaam naka nga war a mën a def ba bu yem ci bënn rek ñu faj ko mu nga mën a continuer waat di yëy di def la nga war a def yëpp bu fekkente ne luy bañ di def la boobu mooy deuxième niveau prévention bi waaye nag yamul foofu rek pour wax leen ne leen rek ñi nga xam ne yëngu ci santé publique fu ñu toll ñu ngi jéem a xool naka la ñuy def ba kenn bu ñàkk yaakaar képp koo xamante ni am nga feebar ak feebar fu mu toll da nga amagoo ko sax danañ wax ni nga def ba doo ko amee boo ko amee naka ngay def ba la nga am du garaaw ba ci mujj mooy man kat dem naa ba sama bëñ yàqu dem naa ba ci dentiste bi nee na ma lii mënatuñu ko def dañ koy buddi ñu buddi waaye da lay wax ne boo yemee ci buddi lañ ma rek ne amoo leneen lu may def boobaa dootoo amati santé kon war ngaa xool naka ngay def ba loolu ñu bind nga ut lu ko remplacer loo fay teg ba la bëñ ba doon def mu jëm kaa def ba du indil benn jafe-jafe ndax kenn ku ne xam na ne xëy na wax na leen ko keroog boo amulee ay bëñ doo mën a yëy la nga war a yëy te boo mënta yëy la nga war a yëy mën nga am ay problème yu bari yoo xamante ni bi ci njëkk mooy di seere foo toll waaye am na yeneen jeexantal yoo xamante ni gëstukat yi wax nañ ko am da ngay gis ne ku mënta am bëñam yëpp même ci wàllu ngóor day des ndax misaal moo leen ci jox bu ndaw rek mooy boo leen doon yëkkati tey lu diis gan mën leen ko yëkkati ngang boo leen ngaangee du mës a jóg waaye foo ngeen seere seen bëñ pour li ngeen yëkkati mën a jóg kon dafa nekk loo xamante ni daanaka réhabilitation boobu ñuy wax maanaam beneen ñetteelu xeetu prévention bi lu am solo la kon yaacaaral warul am fenn lépp lu ñu mën a def ba loolu ñu santé publique wax ci wàllu prévention ñu koy jëfandikoo tey jii yàlla dogal na la may lekk melul na ma war a nekk ba ma am jabet am naa jabet dem naa ci docteur wax na ma ko la ma wax naa ko fexe jéem a respecté ba sama jabet bu ma indil benn jafe-jafe kon maa ngi def prévention secondaire ñaareelu xeetu prévention waaye nag bu ma xoolee ba jabet bi jural ma ba ñu wadd wala tànk bu ñu dagg bu ma fa yem naa jéem a bàyyi la ma doon def ba mu jural ma tànk bu dagg ba dama fexe tànk boobu ñu pooseel ma ko ba ma mën cee dox kon daanaka loolu yëpp nekk na loo xamante ni lu am solo la lu ñu war a mën a jëfandikoo maa ngi nuyu suñu président bi yegsi pour mën a jëmal waxtaan wi su ma ko gisee dinaa ko nuyu sargal ko ndax yàlla dogal ne xamante nañ lu jiitu fii ñu daje ndax mooy président conseil d'administration hôpital Man Abdou Fawzeyni léeg-léeg ma fay ñëw di bokk ak moom ay réunion mu nekk koo xamante ni suñu kilifa la ku ñu fonk la koo xamante ni aussi fu ñu toll dañuy sax ci moom ñaan sëñ bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën a gën sa fan yokk sa wér waaw kon wax naa mbirum naka la ñuy def ba aar suñu wér-gu-yaram wax naa lii promotion maanaam bu ñu amee astuce ci wér-gu-yaram nan la ñuy def ba loolu ñu des ak moom ba dara du ko yàq wax naa aussi naka la ñuy fexe ba xeex ak li ñuy woowe déterminant de la santé muy li ñu wër loo xamante ni lu ñu judduwaale la wala loo xamante ni suñu nekkin la wala loo xamante ni li ñu wër la wala loo xamante ni ci ñi ñuy jox wér-gu-yaram bu ñu ko soxlaa fa ñuy dem si ñooñu la aju bi ci topp mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy def ñun fu ñu toll maanaam di natt wér-gu-yaramu nit ñi di natt li aju ci wér-gu-yaram pour mën di joyanti loolu la ñuy wooyee évaluation bu ñu ko doon def ni ñu ko war a defee fii Sénégal xëy na lu bëri mu ngi sooxe boobaa doon loon sooxe mais mën naa jàpp ne ñu ngi koy def gaa waaye nañ koy defee peut-être am na tuuti loo xamante ni doxu si moo tax léeg-léeg ñuy dégg yenn jafe-jafe yi am ci ay hôpital ba am ñu fay loru wala ñoo xamante ni xëy na duñu kontaan trop waaw loolu nekkoon na loo xamante ni lu am solo la ci wàllu joyanti boobu ci wàllu natt bi ba nga xamante ni boo nattee dara ba xam ne nga natt fu mu toll dana tax nga xam li ñuy tubaab yooyu priorité naka ngay xamee ne lii ak lii mooy li ma war a def mooy li am solo li ma war a def loolu mooy priorité boo xasee ba wax ne samay priorité lii la te loolu nee naa leen natt bee ko joxe li ci des mooy comme lii mooy samay priorité lii mooy li ma war a def li am solo naka laay def ba def ko ak kañ laa koy def loolu mooy planification bi donc évaluation bi dafa bokk ci li santé publique di def ba nga xamante ni dana tax boobaa mu mën a indi ay priorité mu mën a indi aussi xam yan activité lay déroulé pour mën a dimbale nit ki wala dimbale communauté bi ba du am benn jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram am na nag benn fonction bu ñu wooye surveillance aussi mooy toujours di saytu taxaw tem rek ba lépp loo gis loo war a gis ci système bi nga taxaw pour xeex ko loolu mën a jeex kon comme xaw ma waxtu bi fu mu toll dinaa fexe gaawal tuuti dugg ci biir mesures yi wala intervention yi maanaam li nga xamante ni lu ñu war a def la bu ñu gisee loo xamante ni loolu bi ci njëkk mooy exemple bi may joxe mooy bi Covid ñëwee Sénégal ñëpp gis nañ li mu fi def ci ay musiba du jeex Ebola aussi jombul déggoon ngeen ko ñëpp xam nañ aussi li nga xamante ni def na ko biir Sénégal waaye lépp lu mu ci mën doon lu nekk rek bu fekkente ne xam nga ne mu ngi ñëw wala yaakaar nga ne mën naa ñëw boo ko waajalee bu ñëwee na mu war a dalee du ñu ko dalee ni mu war a sonalee askan wi du leen ko sonalee te loolu bokk na ci li nga xamante ni loolu la santé publique war a def kon dañuy gis ne jamono bi ñu toll nii ak xeetu feebar yi nga xamante ni day ñëw ci àdduna bi dafa tax ñuy wax li ñuy wooye one health maanaam benn wér-gu-yaram tey ji wér-gu-yaram boobu noonu nañ jàpp ne du wér-gu-yaramu nit rek de mais wér-gu-yaramu mala yi ci la bokk wér-gu-yaramu gàncax gi aussi ci la bokk maanaam li ñuy wooye environnement toujours ak santé animale maanaam jur gi nga xamante ni dañoo nekk ak ñoom ak jur gi nga xamante ni nekk ñoom ñu ngi ci àll bi te ñu leen di ñuy am lu ñuy seq ak ñoom soit lu ñuy lekk la wala yoo xamante ni xëy na mën nañoo jëfandikoo ci lenn ci ñoom wala lenn loo xamante ni bokk na ci ñoom boobaa aussi mën nañ fa jógee am ay feebar yu ñuy woowe zoonose mu indi ñu ay jafe-jafe yu bari na ñuy wax ne Covid bi foofu la jógee chinois yi dañuy lekk jëlee ko ci àll ba mu jural leen yee benn doomu jàngoro boobu doon loolu luy faral di ñëw ci nit ñëw ci moom sonal ko ba mu tas ci àdduna bi def dégâts yi fi def yëpp Ebola aussi noonu la ñu bari ne nañ ci njugub la jógee xaw ma si lana ci encore loolu moo dem ba yegg si doomu aadama yi def ku mu jàpp ku ne bu la rayu da nga am wërsëg lool ñu bari bu leen téye da leen ray kon nañ jàpp ne pour wér-gu-yaram bi gën a mën a dem ca kanam li ci ëpp solo mooy suñu bosu bopp waaye mala yi ñuy nekkal ñoom it nañu fexe di leen xool bu baax ba buñ ci gisee si ñoom lu ñu xamul nañ ko yóbbul ñi seen xam-xam màcc jëm ci loolu ñu def ci li ñu ci war a def waaye aussi suñu environnement maanaam garab yeeg ndox meeg li ñu wër yëpp lu ñu war di xool la di ko seetantal ba bu ëllëgee lu ñu ci gis lu ñu ci war a gis rek ñu mën ko wax ñi nga xamante ni ñoo ci bokk kon dañuy wax rek ne boo xoolee li ñu fi wax yëpp di nga xam ne santé publique képp ku jóg ne man moom laa bokk nga si ñu dëgër fit lool ndax ñi ko mën a def bari nañ wax naa leen ne li ngeen def nii boo xoolee jeexantal bi muy am ci askan bi yéen li ngeen def bon santé publique la vétérinaire bi nga xam day faj mala bi te bu ko fajul mala bi mën na wàll boromam
kooku la muy def noonu aussi santé publique lay def ki nga xam ne dafa yar ginaar gis ginaaram yi feebar mu jël ginaar yooyu rey ren di dem jaay kooku aussi la muy def wóor na ko ne ñami jaay bu ñu ko lekkee mën nañ ci jël ay loraange kon kay faj ginaar yi kooku aussi ma ngay def santé publique yaatu na yaatu boo xamante ni boo ci duggee loo ci wax rek xëy na dina am loo xamante ni di nga ko bàyyi waaye nañ jàpp rek ne mesures yi lu am solo la te dina la mën a dimbali ba lépp luy catastrophe lépp luy musiba bu yegsee di nga mën a am ay tëralin yoo xamante ni dana tax ba sa wàllu wér-gu-yaram dana mucc ayib te lenn lu lay jaaxal du ko am kon santé publique nañu jàpp ne loo xamante ni la même ñi am accident ña leen di taxaw wala nan la ñuy def ba accident boobu doo ko am ñooñu ñu ngi ci champ wu santé publique war naa mat ay ñaari weer ñett mbooleem ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci santé publique demoon nañ Kaffrine di xalaat di tëral ba ñu defee lël boobu ba génn ci am na ay li ñuy woowee recommandation yu ñu defoon jébal ko ñu ko war a jébal ci anam yi ñu war a taxawee ba accident yooyu mën a wàññeeku waaye ñun ñëpp gis nañ ne accident bi gën a metti ci histoire du Sénégal Kaffrine googu la xewee te daanaka mu ngi xew ginnaaw ba ñu fa jógee xalaat dañuy xalaat bind dañuy bind jébal ko ñu ko war a jébal kon daanaka du yow mi def santé publique rek mais ki nga xamante ne boo xalaatee jox ko la nga ko xalaatal moom mu jëfandikoo ko kooku aussi bu def la mu war a def rek ay jafe-jafe mën na am kon jàpp naa ne yooyu yëpp mat nañu wax leen ko tey jii jataay bu mel nii buñu ci nekkee dañuy profité pour sensibiliser ndax wax na leen sànq mbirum garab balaa may ñëwaat ci accident yi garab yi ñuy jënd benn gëstu bu ñu def fii biir Touba daf ñoo woon ne ñi nga xamante ni dañuy faral di dem ci dépôt yi dafa jënd garab ak ñi nga xamante ni dañuy dem jënd seen garab ci biir pharmacie bi ba ñu comparé garab yooyu ci wàllu qualité kenn ku ne xam na ne mënuñu nekk benn loolu moom du luy bett kenn waaye la nga xamante ni moo ñu ci bettoon ñun mooy la garab yee jar nekkete bëri na ay dépôt yu jaay garab yi ñuy jaay daanaka moo gën a seer yenn saa yi ñaari yoon ba ñetti yoon garab ga la muy jar ca pharmacie bi kon bu ma ñëwee fii yàlla dogal ma def gëstu boobu wala bokk ci ña ko def war naa mën a wax ne pour suñu wér-gu-yaram gën a mën a jëm ca kanam nañ góorgóorlu ci wàllu garab yi ñuy jëfandikoo bu ñu feebaree jëndee ko fañ ko war a jëndee beneen bi ci topp mooy ci wàllu accident yi gëstu yi ñu ci def wane na ne ñetti mbir ko indi te loolu it jarul sax gëstu pour xam ko mooy nit ki nga xamante ni mooy dawal bu defut la mu war a def wala melut na mu war a mel wala moytuwul lu mu war a moytu accident mën na am beneen ba ci topp mooy oto ba muy dawal oto dañuy faral di wax naan alalu jënd la dëgg la xëy na waaye am na oto boo xamante ni boo ko gisee du jël loo ca fekk it mën ngaa jàpp ne yaa ko teg sa bopp kon am na nu suñu oto war a mel ba bu ñu ko dee dawal nañ am yaakaar ne accident boobu mën nañu bañ a dal ndax boo xam boo lambee frein doo day dara bu dara nekkee sa kanam wóor na la dañu ko bëgg am na ñu am fitu dawal camion sax boo xamante ni amul frein beneen bi aussi mooy yoon yi ñuy jël pour di ko dawal yoon bi bu melut na mu war a mel wala sa environnement bi la nga war a gis bi gën a leer ci yoon bi ba nga xam ne yow fii nga jëm bërëb sàngam la yoon wi ngay jaar nii leer nañ dara nekk ci loo xam ne mën nga ko mbëkk yoon boobu melut na mu war a mel mën na yombal accident bi nga xamante ni mën na am à tout moment kon nañu góorgóorlu ci ñetti mbir yooyu fexe ba nga xamante ni du nekk loo xamante ni lu ñuy sonal la sëñ bi ñëw na ci intervention santé publique bu mag bu ñu defoon 2020 jamonoy mbas mi 2021 mu taroon lool loolu aussi intervention santé publique rek moo mën a dimbali nit ñi ba nga xamante ni dañ mën a def manifestation yi ñu bëgg a def te dara du xew wala boog luy xewet luñ mën a néewal lay doon ñun yàlla baaxee woon nañu ci mbaaxaayu Sëriñ Muntaxa ñu bokkoon ci ñi nga xamante ni ñooñu la tànnoon pour ñu mën a def ay tëralin yuy mën a dimbali ñi ñëw di màggal si ñu màggal si jàmm dem te Covid bi du yokku du am benn dégât bu muy def biir Touba ak li ko wër wala biir Sénégal yépp wala biir monde entier loolu bañ ko defee man bokkoon naa ci porte-parole yi ñu doon wax liggéey bi ñu def yan jeexantal la am bi màggal bi jeexee bañ ko wanee it vidéo yaa ngi ci YouTube bi mën ngeen ko faa fekkaat gis nañ ne tëralin yooyu ñu indi woon te tënkoon ko ci wàllu santé publique moom moo ñu dimbale ba nga xamante ni benn jeexantal bu ñu mën a wax am na ci période 2020 ak 2021 bi daje woon ak mbas mi te loolu tamit li ko waraloon bi ci ëpp solo mënu ma ko ñàkk a wax mooy li ma doon wax sànq implication communautaire maanaam fexe ba stratégie boo mën di def ak lépp loo mën a def ci wàllu wér-gu-yaram ku leen koy defal ku ne te boole leen ci jàppul leen ne la muy def xëy na yéen taxu leen koy def su boo leen taxee dana leen ca boole ñun loolu leen teeloon a comprendre jëfandikoo ko fexe ba dem ci Sëriñ Muntaxa waxtaan ak moom dem ci Sëriñ Bass waxtaan ak moom dem ci ñetti des ñëpp mbooleem ñi nga xamante ni ay kilifa lañ nekk ci yoon bi wax ak ñoom bala ñuy def ñu ànd ak ñun di ko def ak ñun taalibe yi aussi di ko roy di ko def gis ngeen ne masque yi ñëpp dañ doon wax nañ takk masque ngir sëriñ bi ba ñu ñëw ñu bari lañ ko doon def biir jumaa ji biti jumaa ji résidence yu mag yi loolu dañ doon wax ne nañ jël sëriñ bi comme exemple ci li ñuy def moo tax ba amuñu woon lu dul ñun yaakaar ju rëy ne bu ñu ci génnee léppay baax yàlla dimbali ñu defal ci ndam ci barke Sëriñ Touba amuñu ci benn jafe-jafe 2020 ak 2021 léegi li ma bëggoon a tëjee mooy maanaam benn xisa buy tax ngeen xam lan mooy santé publique pour tëj xisa boobu mooy ne benn dëkk la woon boo xamante ni dañu toogoon benn bis ñu am ay jafe-jafe yu mag maanaam li ñuy wax catastrophe ndax gis nañ ne ci suufu benn montagne ndox mu bari mu ngi fa doon tuuru te ndox mi mu ngi doon yóbbu nit ñu bare ku ñëw rek li ngay njëkk a def li ngay xalaat mooy sóobu ci biir ndox mi ndax mën ngaa fay jéem a sauver ay doomu aadama te ci biir loolu courant ndox mi am na doole boo xamante ni ku sóobu rek da ngay sauver kenn yow sa bopp da ngay lap nit ñi di dem di jeex ba benn seen si ndaw yegsi bi mu yegsee mu xool teen gis montagne bi gis ne ndox mi mu ngi wàccee ci kaw di wàcc ak doole nit ñaa ngi dem rek muy daw moom jéem a yéeg ci kaw montagne bi am ñu ne ko foo jëm ñëwul fii nga dimbali ñi di lap mu leen dégg dama yéeg ci kaw bu ma yéegee ci kaw dinaa xam ndox mi fan lay jógee ma jéem a fexe mu taxaw wala mu wàññeeku boobaa ñi jeex danañ mën a wàññeeku wala loolu mu mën a dakk kon kooku la muy def noonu mooy fexe ba taxawaayu lay yàq du yàq wala buy yàq it lu néew lay doon loolu mooy taxawaayu santé publique kon ñu jàpp ne képp kuy def santé publique yaa ngi dimbali nit ki ba du am benn jafe-jafe ëllëg wala bu amee jafe-jafe bi aussi bu doole ji di néew loolu lay doon moo tax ma ne waa Al Wafa ñu ngi def ñoom it santé publique kon jàpp leen ne liggéey bi ñoo ko bokk fii ma toll nii man jàpp naa leen comme samay naataango te wax naa ko sëñ bi sëñ Touba Marira Cheikh na nee naa ko man fa ma nekk tax na ma mën ko jàppale ci lu bari ci wàllu waxtaankat ci wàllu wér-gu-yaram képp ku mu ci soxla ak spécialité bu mu ci doon même bu dul wàllu wér-gu-yaram bu ma ko waxee dinaa taxaw sama kéem kattan ndax yëf yi sama yëf la ndax samay naataango ngeen benn ñaareel ba fi laa dëkk ndax sama nijaay fi lay yeewoo li ci ëpp waa Daaru Muxti la kon man jàppal ne boole naa sama bopp Daaru Muxti te lépp luy doxal dëkk bi bu ma ko xamee lu ma ca mën sama kéem kattan dinaa ko def pour jeexal suma waxtaan damay indi mën naa wax ne hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bu ma jàng ci téere Sirkul Jawaahir Sëriñ Tuubaa boobu nga xamante ni xët bi ñuy wooyee nitu xam-xam yi la ci Sëriñ Tuubaa wax nangoo ko ci hadiis yi nga xamante ni dañ ko indi mooy ne borom xam-xam bu génnee àdduna yàlla dafay fexe lam daan dox ci lu baax mu def ko jëm
mu taxaw biir bàmmeelam di ko wétali ci biir wétal googu dana fexe ba lenn luy niroog sax bu koy lekk du fa taxawal noonu lay nekkee ak moom di ko wétali ba keroog bis penc ba keroog yowmal xiyaam kon bu may sàkku ñaan dama koy sàkku foofu ci waa Daaru Muxti ak kilifa yi fi toog ñu fexe ba bu ñu suñu borom dimbalee ñu doon borom xam-xam te it lii ma ñëw def ci tey ci ngoon gi suñu borom booleel ma ko ci ñi nga xamante ni jëf yi mu nangu la ba jëf yi mën a doon jëmm taxaw bu ëllëgee suñu bàmmeel mën ñu loo dimbali Sëriñ Tuubaa waxaat na tuuti foofu tamit ne révélation bu ñu defal yonentu yàlla Musaa alayhi salaam kooku sang boobu suñu borom wonoon na ko ne ko bu fekkente ne da nga dem jàng lu baax ñëw di ko jàngale loolu ngay defal nit ñi noonu mooy leeral sa bàmmeel leeral bàmmeel bi nga xamante ni dina la dimbali ba keroog bis penc kon it man dama jàpp ne même bu dee lu ndaw loolu leen jëlee ci waxtaan wi ma doon waxtaan xëy na mën na nekk lu may jëriñ ëllëg ci sama biir bàmmeel pour leeralal ma bàmmeel boobu kon sëñ bi dañuy sàkku ci yéen ñaan bu ñuy dimbale ba lépp lu ñu fi wax bu dee lu amal askan wi njëriñ la suñu borom nangul ñu ko bañ mën ko jëfandikoo bu keroogee alaxira foofu laay tëjee di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di fédériwaat sama ziar di fédériwaat sama engagement di wax rek ne tey laay gën a taxaw pour jàpp ci liggéey bi sëñ Cheikh naa ak ñu àndal ñëpp waa Al Wafa taxaw taxawaay ba ma war a taxaw pour lépp luy liggéey jëm ci wàllu santé publique wala jëm ci geneen fànn la ma ca man taxaw ba ma ca war a taxaw dinaa ko taxawee insha allahu rabbi ba ñëpp mën ci am ndam fi baraka Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf professeur Serigne Massamba Diouf ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ne moom mu ñu baaxee tey te mu aju ci santé publique yaakaar naa ni nga ko waxee fii nga ko waxee waaye jàpp naa ne àdduna bépp ñoo ci jariñu loolu nag du lu tuuti kon ñu ngi ñaan yàlla képp koo xamante ne am na dégg na ci waxtaan bi loo xamante ne jariñoo na ko loolu yàlla na ko yàlla laqal fu yàq yëgut te am nañ ci rafet njort teg ci ndax yéene nga ci doxee engagement tamit nga ci duggee loolu nag wax yàlla tamit lu rëy la ci waa mu assasa bi ndax xam nañ fi nga toll réew mi xam nañ tamit sa ñàkk jot waaye nag yombal gi nga yombal lii nii xam li nga fiy fekk si ak li nga fiy jëlee ci àllu njëriñ yaakaar jooju nag yaakaar ju rëy la yàlla na ko yàlla àggale sant nañu baax xam naa ne ñu sant rek suñu kilifa gi nga xamante ne tey moo ñëw ngir jëmmal jotaay bi muy sëriñ Xaadim Mbàkke docteur moom sëriñ Mouhamadou Abal Mbàkke di kenn ci mbootaay bi ndax moom ci la bokk moo ci boole boppam te loolu tamit engagement la yoo xamante ne yàgg na fii lañ ko dundee woon te boobu ba léegi tamit mu ciy dox yoo xamante ne dox mucc ayib la tey nag mu ñëw ngir jëmmal loolu ci jotaay bii nii bokk mi nga xamante ne bokk nañ lu ñu yëngatu fële ci Touba muy lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram moom tamit moom yàlla baaxee ko aslaf ci wàllu boobu moom tamit xam naa ne dana ko jox kàddu gi rek mu def ñaan su ko defee ndax dafa mel ne waxtaan bi laaj yi moom yaakaar naa du xaj ci li des ci temps bi sax nag ndax bari na bari yoo xam ne xam naa ne du ci xaj waaye dañ ci jukki yéen ci laaj rek waaye nag bari ñu ñëw ci laaj rek dañuy jox sëñ bi su ko defee mu def ñaan su ko defee ñu doon ñëw ci laaj bi inshallah bismillahir rahmanir rahim professeur maa ngi lay nuyu di ziar di la sant bu baax ci ñëw bi nga ñëw fii jàpp ci liggéey ñu ngi lay nuyu bu baax di la daal waaw moom ne ñi xawal liggéey bi ñu tedd lañ ñu dekkal ndono li ndax wax nañ ne sëriñ bi ma waxoon borom daal ne ko dama bëgg nga féete ma ci njàngale mi tontu ma sama mbokki doom soxna yoo xam ne dama fay taalu jàngu kon ñoom dañoo fi loolu ay setaat lañ ñu seti ñu ci bari ay setaat lañ ñu seti borom daal ku mel ni suñu karaamité way juróom jigéen mooy setu borom daal waaye moom setaat la kon nag ñun fierté la bu ci ñun waaye ñu fekke li xam naa waaye daal sant bu baax sant ñëpp waaw sant bu baax sant professeur Diouf nga xam ne moom mooy doyen sant leen ñoom itam bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñun ñëpp ñu leen ko defal ko waa dëkk defal ko Sëriñ Tuubaa te tax na ñu bari way nañ ci léegi waaw ñaan suñu borom mu fay leen rek waaw mu fay leen ñu sàkku ci yéen tam ñaan bu baax ci yan bi yàlla yan jërëjëf jërëjëf sëriñ Xaadim ci kàddu yu am solo yéen yi ak teewaay bi ngir jëmal jotaay bi kon xam naa ne ngir njëkkante waxtu bi rek dañuy ñëw ci lenn ci ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi su ko defee sëriñ bi mën cee tontu wala waxtu wee jot xam naa ne ñu jégalu rek ñi nga xamante ne andi woon ci ay laaj fiq insha allah ñi nga xamante ne ñoo amee tontu laaj yooyu gëstu ko dinañu waat dinañ jotaay ñu tontu ci laaj yooyu ñu fàttali mbokk yi rek ne suba insha allah docteur Khadim Bamba Diagne moom la ñuy fas yéene dal ci jotaay bi mu économiste mu fas yéene waxtaane yoon yi nga xamante ne moom la réew yi soxaliku jaar maanaam réew yi nga xam ne dañoo soxaliku jaar ko ci wàllu mbay yoon yi ñu jaar naka lañ koy misaale ak ni ñu koy misaale ci Sénégal loolu fas yéene ànd ak ñun insha allah kon jox kàddu gi sax na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor bu sell bu tedd wi professeur ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul wafa bi huquqil iman di la ñaanal yàlla mu guddal saw fan wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel di rafet waxtaan wi lool tomb bi li ñu ci doon séentu am nañ ci lu kawe njot laaj yi firndeel na ko tey bàyyi nañ ko xel bu baax te waxtaan wi ni nga ko waxee léegi mën naa ni yaatu na lool ci àddina si ba tax ñu bëree bëri jëriñu nañ ci santé publique am solo si foo ko takk rek weesu na ko mbokk ñu mu doon laaj ndax war a boole askan wi ci système bi de santé moo tax ñu sos ay comité de santé ndax loolu moo tax ñu sos waaw loolu mën nañu wax ne bokk na ci li tax ñu boole ci askan wi comité de santé yooyu daanaka pour askan wi tax ñu def ko d'ailleurs ñoom ñoo koy piloté ñoom ñoo koy gérer waaye boo déggee ñuy wax boole bi ñun yemul ci comité de santé bi nga xamante ni ci hôpital ba la mais programme bi ñuy dëgg wala politique wala stratégie maanaam tëralin yoo xamante ni ci biir askan bi la jëm dépassé na hôpital bi foofu la ñuy wax ne dañu fa soxla ñi nga xamante ni ñoo tax ñuy def loolu ñu mën a bokk ci activités yi bokk ci stratégie jël ko mu nekk seen yëfu bopp foofu la ñuy waxee implication communautaire te loolu kuréel gu mag gi ñuy wooye OMS moom ci boppam dafa sakku ñu ñuy faral def loolu lépp luy programme rek bu ñu koy tëral nañ xool lan mooy taxawaayu askan wi ci programme boobu fan la war a mën a taxawee ba programme bi mu mën a atteindre objectif lu gàttal sinon du xaj
jërëjëf mbokk mi nee na foofu nga daaneele mooy OMS organisation mondiale pour la santé defe naa moo jubut wala waaw maanaam ndax kañ lañ ko sos lay laaj ak ñu ko sos ak lan moo tax ñu sos ko. waaw OMS boobu sos ga yàgg na lool mën nañu wax ne en tout cas ci pays yi nga xamante ni ñooy pays africains yi ñu ngi commencé di si jël ñu ginnaaw indépendance boobu la ñu commencé di gis organisation boobu su ma jubal 1945 après guerre mondiale bi boobu la sos gi tàmbali mu commencé di liggéey pour askan wi yëpp li ko tax a jóg nag du lenn loolu fexe ba li ñu wooyee santé mondiale wér-gu-yaram ci àdduna wërngal këpp mu mën ko téye fexe di wax réew yi nan lañu war a mën a doxalee ba seen système de santé ba wér-gu-yaramu seen askan mën a mucc ay loolu mooy liggéey bi nga xamante ni moom lay def mu ngi koy def na mu ko war a defee am defee ko na mu ko war a defee loolu aussi beneen laaj la boo xamante ni xëy na mën nañ koy xuus yàgg-yàgg. jërëjëf mbokk mi mu doon laaj mu ni santé publique nan la gisee ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu fajum cosaan nan la gisee ñi nga xamante ni ñi ngi yëngu ci wàllu fajum cosaan ndax dafa gis léegi loolu dafa bëri lool. waaw loolu xëy na li ciy jafe-jafe mooy kenn da ko organisé wul mais fajum cosaan kuréel gi ma la wax léegi di OMS da koo nangu mu ne lu baax la ministère boo dem aussi ci en tout cas Afrique di nga fa fekk li ñuy woy division maanaam benn pàcc boo xamante ni wàllu médecine traditionnelle boobu pajum cosaan boobu moom moo ko tax a jóg waaye nag lu ñu war a xoolaat la fexe ba ñi koy def ñu mën leen a organiser tegal leen ay normes yoo xamante ni bu ñu fa jaaree benn loraange du ci am waaye demeewul noonu nag loolu mën nañu ko reconnaître ñëpp am nañu ñu télé yi ñu rajo yi ñu wax lu leen neex lu ne mën nañu koo faj loo wax am nañ ci solution loolu xel mënul nangu ne la ñuy def loolu baax waaye nañ ko organiser xëy na bu ëllëgee dana mën a am leen lu mu jëral askan wi. jërëjëf mbokk mi nee na bi mu rafetlu waxtaan bi daf doon sàkku ci yow rek nga wax ko ban tàggatu yaram moo gën ci nit ban sport moo gën ci nit ki di ko def ngir mën a sàmm ak wér-gu-yaram. waaw sport bi gën moom bi gën ci nit mooy bi nit ki mën a def ci que tayeefam wala ci que mënam xaw ma nu ma ko mën a waxee maanaam lépp lu ko jubu ci wàllu tàggat yaram la muy def di ci am maanaam neexu bakkan xaw ma nu ma ko mën a tuddee boobu mooy bi gën ci moom bu dee dox la baax na bu dee daw la baax na bu fekkente ne fay la baax na bu dee toog sa biir néeg di baagante ba ñax it baax na l'essentiel mooy bañ a toog lekk toog naan toog wala tëdd nelaw loolu la ñuy tere mais xeetu sport bu mu munti def bu mu munti doon bu baax la ci yow boo xamante ni bu lay jëriñ la waaw am na ci loo xamante ni nag bu la ko sa wér-gu-yaram mooy mënoo ko def mag moo xamante ni am na juróom fukki at yu teg wala juróom ñaar fukki at doon na ko day daw boo ko dawlooyee mën na ko indil ay loraange mais lépp lu sa yaram mën rek boo ko defee baax na ci yow. jërëjëf mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetlu waxtaan mi ngi lay sant bu baax a baax da doon laaj nga laabiré ko ni ko yan xeeti lekk daal la nit ki war a mën a lekk ngir bañ a am AVC parce que gis nañu léegi loolu dafa bëri lool. waaw xeetu lekk yi ñun ñett la ñuy wax ñett gën kaa bëri wala ñeent mooy bu lekk lu saf suukar trop bu lekk lu niin trop bu lekk loo xamante ni aussi lu saf xorom la suukar xorom ak niin lu ñu war a moytu la pour mën a am wér-gu-yaram te lépp lu ñuy lekk buñ ci mënee boole fruit maanaam lu mel ni tàndarma wala dimb bi ngay fekk ci àll bi sax dagg ci kaw bi yëy parce que loolu moom moo nekk li la gën a jege li la gën a yomb loolu sax baax na ci xeetu wér-gu-yaram lekk yooyu moytu yu mel noonu ba pare boole ci di lekk ay fruit ak bu mu munti doon dimb ak sidéem ak aloom ak yooyu yëpp bokk na ci xeetu fruit yi mën a jëriñ doomu aadama kon ñu koy boole suñu lekk. jërëjëf loolu day mel ni dañuy delloo ci alxuraan karim rek ud'u lanaa rabbaka yuxrij lanaa mimmaa tuxrijul ardu min baqlihaa wa qithaihaa wa fuumihaa wa adasihaa wa kii lay laaj mu ne ginnaaw bi mu rafet la waxtaan bi nit ki nan la mën a xàmmee ci yëg ci yaramam rek ni lii ko dal estomac la wala lii feebar xol la wala yan mandargal mooy manifesté wu ci moom ngir mu mën koo xàmmee wala day dem rek saa bu yëgee ci yaramam dara rek day teel a dem ci kuy saytu wér-gu-yaram. waaw li gën daal mooy bañ a doonu sa docteur bopp maanaam dara métti na ma rek nangam la war a doon xaaral ma dem jël garab sangam loolu ñu dañ koy tere li ñuy wax mooy lépp loo gis sa yaram lu soppeeku loo amul habitude di ko gis sa yaram demal kër docteur nga wax leen li nga yëg ñoom boobaa dañ la wax fi ngay jaar. jërëjëf docteur